jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay fu waay nekk rek ci réew mi ak ci bitim réew tey suivre Gaston Production mbokk yi tey ñoo ngi fii marché Gueule Tapée jël si ki nga xam mooy Ibra Diouf njiital Mbewaan Production muy waajal nag dimanche le 27 octobre fële ci arène nationale bu Pikine tëgg booyloo ak ki nga xam ne mooy reenu guy ak yeneen combat yu neex a neex ba tax na nag tey ñu jël si ko war a waxtaan ak moom dinañ waxtaan ci actualité Modou Lo ak Siteu dinañ wax ci CNG bi aussi tamit temps yi moom xam naa ne ñaari camp promoteur yi ba ñett coow li bari na lool kenn ku nekk ak na nga ko gisee nag Ibra le PDG de Mbewaan Production maa ngi lay nuyu baax bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi. jërëjëf Modou Anta di wax alhamdulilah bismillah barkeb Serigne Mbacke Madina ginnaaw bu ñu sant yàlla jullit yonent bi di sant suñu ñaari waajur di ñaanal suñu waajuru góor yàlla suñu borom wàccee yërmande ak njëggal ci kawam moom ak ña ko fekk ak ñoom ko fekk ñëpp di la nuyu bu baax yow Modou Anta di nuyu waa Gaston Production gi yëpp rek. jiital ci nuyoo bi suñu wëllëre suñu xarit Alaaji Makan Mbeng di ko ñaanal yàlla suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram. yàlla na sut baayam aw fan. lépp lu baayam defoon ci àdduna. yàlla na def lu ko raw fuuf ci barke Seexu Xaddim ndax loolu rek la ñuy xaar ci moom. te gis nañ ne mu ngi ci yoon wi. macha allah di nuyu itam fii nga ma fekk muy waa Gueule Tapée Soumbédioune nga xam ne ku ne xam Ibra Diouf Mbewaan mu ngi ko xamoon à marché Tilène. waaye nag jamono juñ toll ñoo ngi fii ci marché Gueule Tapée Soumbédioune rue 55 angle 60. di nuyu bu baax sama mbokk yi nga xam ne fi nga leen fekk. waaw soo gisee sa ndijoor yaa ngi làng ak suma xarit suma wëllëre. Alaaji Jibi Njaay di nuyu Alaaji Jibril Thiam. di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fii ci marché Gueule Tapée ñoom Baydi ñoom Ndaam yaa Xadi nga xam ne ñoom ñëpp rek Alaaji Mamadou ba mu nga nee toog jàkkaarloog man di nuyu suma xarit suma wëllëre Baba Thiam Baba Yacine Thiam waaye du ñu fàtte itam benn yoon suñu xarit Abdoulahat Ndiaye borom Seras moom itam duñu ko fàtte benn yoon di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi suivre ci direct bi Modou Anta ba ci kanam di nuyu nag waa Mbewaan ndax wax dëgg yàlla xam nga suñu ne Mbewaan Production rek Mbewaan a tax ñuy wax ndax ku xam Mbewaan xam ne mu ngi bokk ci commune Ndiéyène Sirakh commune Ndiéyène Sirakh nag mu ngi nekk 37 villages 26 omo nga xam ne ñu ngi nuyu waa Mbewaan Thiathiaw Guy si Ndorong Bafey ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax nga xam ne wax dëgg yàlla saa su ne buñ jëmee ci bés rek fépp fu waay nekk muy góor muy jigéen muy mag mu ndaw instant yi ñëpp ñu ngi concentré wu ci la 27 macha allah am naa ba ci kanam macha allah am na solo bala ñoo ñëw ci la 27 nag dinañ ñëw ci coowal CNG bi parce que promoteurs yi ñaari couleur laa gis kuréel bu ci nekk def nañ conférence de presse waaye point de presse am na bu am Sekadia am na bu am arène nationale coow li nag bari na madame le ministre keroog si mardi bi convoqué waat na waa axlu làmb wala soit ñëwoon nañ di def seen ay vote ci biir loolu nag coow li bëri woon na mais ba tey tamit yéen ñi dégguñu leen yéen ñi njëkk a def point de presse Ibra Diouf waaw xam nga ban taxawaay tamit nga ci am ak ban gis-gis nga ci am ci ay image yi passé jërëjëf xam nga ñun comme yàlla dogal dafay dañuy yëngu ci làmb lépp looñ ci laaj rek danañ ci def suñ kéemtulaay kàttan waaw ndax bul fàtte ne président Bira mu ngi jeexal le 30 septembre waaw le 30 septembre ca biir semaine ba début semaine ba ci topp ci la ki nga xam ne mooy madame la ministre soxna Khady Diène Gaye daal di woote fële ca ministère bi mu wootee nag bëri na ñoo xam ne teewoon nañu fa ci waa ahlu làmb biñ fa teewee nag waxtaan nañu doonte déggoowuñ ci ay kàddu ministère yi def transparent def consensus daal di ne dem leen ngeen waxtaan yéen ñu yor kuréel yi waaye su ngeen waxtaanee ba pare na ngeen tànn kenn ku ci nekk 3 candidats ngeen yebal benn mandataire ngeen ñëw ministère ñu waxtaane ko yaakaar naa loolu bi mu amee ñu bëri moo xam promoteur la le concernant ndax mooy bailleur bi moo xam mbër la moo xam menacé la moo xam entraîneur la ndax ñun ñëpp ñoo seq làmb ba ci yéen reporter yi am ngeen ci responsabilité ndax souvent ngeen gis loo xam ne ñun le promoteur duñ ko gis yàlla dogal nag bi soxna Khady Diène Gaye wootee wax jooju joxewaat rendez-vous mardi ñu jotaat ay circulaire mu ne dafay def conseil de ministre nañ ko bàyyi ba mercredi yàlla dogal bi mercredi jotee gis nañu fa mbooloo mu bëri man nag en tant que Mbewaan Production en tant que koo xam ne dafay dund làmb ndax ñun yàgg nañuy dund làmb waxuñu sax tëgg làmb ndax tëgg làmb moom bu fekkee yow 2006 ba léegi yaa ngi tëgg làmb rek yàgg nga ci la tànk ngay tëgg làmb nag yaa ngi doon chiffre làmb kon yàgg nañ ci je pense que loolu bi mu amee gis nañ ne mercredi bi waaw gis nañ leen fa yéen journaliste yi gis nañ fa mbër yi
gis nañu fa ñenn ci ay promoteur gis nañ fa ñenn ci ay communicateurs traditionnels ainsi de suite waaye nag ba tey gisuñu njeexintal man demuma waaye suñu kuréel dem nañu le secrétaire général ndax ñun ci règlement la ñuy tënku ñun kuréel bi ñu jiite bi nga xam ne ci lañ bokk muy ban association ngeen bokk man maa ngi bokk ci association authentique bu Dieye Sène moo ko jiite di suma nijaay di suma wëllëre ok moo ko jiite kenn la ñu yebaloon muy Mouhamed Diop mi nga xam ne mooy Diamond Events waaw nga xam ne mooy le secrétaire général bi moom moo demoon représenté fa li nga xam ne mooy waa authentique waaw waaye ñun wax dëgg yàlla dañ ci am sax lu ñu metti waaw xam naa bëri na ñoo xam ne ñu ngi ciy wax mais nañu nangul kenn ku ci ne gëm-gëm ak conviction am ak gis-gisam ndax dama jàpp ne ministère bu waxee loolu ne kenn ku ci ne na nga yebal kenn jàpp naa ne la fa waroon a daje ci ay personnes yëpp waroon nañu mat 50 personnes mais gis nañ ne ci vidéo yi comme ngénte fa amoon comme ciet comme kuy dem guerre ñu gis fa ay kanam yoo xam ne yu désordonné gis fa ay explication yoo xam ne c'est mal explication quand même loolu dañ koy ñaawlu parce que tellement que bu fekkee ministère bi moo wax moo def déclaration dégg nga ko dégg naa ko mu taxaw wax ne bu ñu paree na kenn ku ci nekk tànn 3 candidats yebal benn personne mu ñëw kon kay su fekkee loolu am na loolu la ñu waroon a def loo waral ne moo tax gars yi dajaloo fa waaw mais dama jàpp ne andi burwe la rek andi bruit waaw parce que burwe lañ ko mën a jàppee parce que bu fekkee ne man bruit pour déstabiliser wala bruit pour def lan wala pour manifester wala xam nga doomu aadama yi léegi dañu am benn gëm-gëm boo xam ne damay jàpp ne loolu c'est gëm-gëm la boo xam ne légalul parce que bu fekkee kilifa dafa joxe ordre ne nañ tënku ci charte yii man li ma gis mooy ci charge yooyu lu ñu waroon tënku man gis-gis boobu la am te itam man noonu laa dundee ndax xam nga ne fii nga ma fekk ak ministère même pas 2 minutes laa koy dox même pas 2 minutes mais gisoo ma fa tegoo fa sama tax parce que ministère bi moo joxe ne nañ def nangam kon dañ ko waroon a sàmmal ay kàddoom en tant que kilifa mais est-ce que tamit dàqe na ku mu neex liberté d'expression ku mu neex wax lu la neex ku mu neex tamit fi nga jëm nga dem wax lu la neex mais du ku mu neex def lu la neex quand même waaw ku mu neex am nga droit wax mais amoo droit jëf loo xam ne dafay wuute ak li kilifa gi bëgg loolu dafa am ñu def discours boobu la ñu jëfe noonu ma ne moo doon tey yaa nga woon fa maa ngi fa woon kay maa ngi doon seetaan rek tey ay xëccante am na fa ay yooxoo am na fa yu désordonné yoo xam ne nii kenn xamul qu'est-ce qui se passe mais nañ jox nit ñi respect nañ xam ne Sénégal c'est le Sénégal moo xam Modou Anta la moo xam Ibrahima Diouf la moo xam Malick Ngom la képp kuñ ci mën di fal du tee lam dafay continuer dox te montage ña fa doon xëccoo di teg ay dën di wax ñëpp suba bul négatif amoon ñooy bokk doo toog su positif amoon ñooy bokk doo toog kon nañ jàpp ne kenn ku ci nekk ci ñun li la yitteel rek mooy lam jëm ca kanam man boog li ma yitteel mooy lam jëm ca kanam ka Malick Ngom ka Bira Sène ka Bekay Mbaye ka Mbaye Fall ainsi de suite ñun la même chose parce que boo amul xaalis yow amul koo ci àndal non xam nga man sama position wax naa ko waaw muy te boo ma laajee lu tax nga wax ko dama lay toog argument yi tax ma wax ko muy kan dama ne waaw man su ma sañoon dañuy yokkal président Bira dañ koy reconduire mais Bira jeexal na 30 septembre def nang rek jeexal na waaw mais ministère bi am na droit tabaat ko ok ci yan condition la ko tabaat ñun dañ ne comme lam ubbi na commencé na dox liñ gis mooy ministère bi moo génnee képp ku muy falati ci 1 an la lay fal muy 12 mois ñu jàpp ne commencé na doxal kon li ñu gis mooy ñu bàyyi ko mu continuer 1 an bi su jeexee ñu xool képp ku waa lam ne acca ñu ne acca man gis-gis boobu la ok gis-gis boobu rek nga ci am ok am na solo bala ñoo jeexal fii dañuy def beneen question rek doo ko dugg ci sa làmb ji mais nan nga gisee pëccëxoo beeg coow leeg xasante beeg nang mel ni non maanaam benn éthiopien la ak benn guinéen ak benn sénégalais xam nga wax naa la ko waaw li ko indi lépp mooy di dund jikko yoo xam ne wala di tuutal gis nga doomu aadama kenn ku nekk ci ñun da nga koy jox cër ba ko yàlla jox ndax yow kan nga xalaat ne moom lañ joxul cër ci mbir mi non non Bira la Malick la Bekay la Mbaye Fall la Tafa Gueye la kan non maanaam ñun ci wàllam ñun ci suñu biir sax joxante wuñu cër ndax buñu joxante woon cër kenn du xawi sa suturaay morom kenn du wax sa morom lu mu mën ak lu mu mënut ak lu mu gëm ak lu mu gëmut ok yow mu doon reporté nga man nañ la bàyyi sa reportage bi noo ko mën a doxale ba mu jàll nga doxal ko man tëgg laam laa man ak jaayti nañ ma bàyyi li ma xam ma def ko loolu mooy l'essentiel bi mais ak lu mën xew Sénégal moo ciy gagné nañ jàpp ne fee ca CNC képp kuñ fa mën di teg moo xam Malick Ngom la moo xam Bira la ak ku mën di doon boo xëyee képp ku bokk ci njabootu lam di nga ko gis macha allah parce que ñun lamb la ñuy dundee nun nooy dundal lamb mais lan dund macha allah ñun passion lañ ko def ok defuñu ko sax loo xam ne nii man la sama waay qu'est-ce que non ñun tàlluñu loolu sax kooku mooy Ibra Diouf njiital Mbewaan production léegi nag dimanche le 27 ci ngay def sa ouverture saison sa première journée fan nga toll ci wàccaay bi
ak drapeau kan la kan mooy parrain bi. waaw xam nga dimanche ñu ngi waaj incha allah dimanche bii di ñëw bu dellusee le 27 octobre fële ci arène nationale. incha allah wax dëgg yàlla liñ ci gën a neex mooy dañ koy ànd ak suñu ay mbokk. waaw ndax ñun làmb suñ koy tëgg dañuy jël suñu ay xale. utal leen ay adversaires ñu bëri. parce que defuñu ko métier. parce que boo xoolee saison daaw bi lim muy rëy 2 combats laa organisé. 2 journées 2 journées rek laa organisé. te la même chose noonu lay demee. waaw ren nag bëgg nañu mini ba 3 journées bu ñu ko mënee am. suñ ko mënta am nag même benn journée sax bu ñu ko defee gàttul ci ñun. parce que dañuy jàpp ne comme du suñu métier moo xam ne ci la ñuy xëy di ci gon passion lañ ko def suñu amee date tëg suñu amul date toog boobu la ñu am date. ok nga organisé reenu guy ak xale bi naan mooy Boylo. combat spécial bi kan moo koy bëre. waa Reenu Guy Boylo kooku mooy drapeau Peter Falam. Pape. Peter Falam Sénégal. ok station la boo xam ne moo wér te wóor. suñu mag suñu wëllëre suñu kilifa moo ko moom nekk fële ca commune Ndiène Chirac. doon premier adjoint au maire bi. muy Alaaji Modou Kan Thiaw. yaakaar naa ku gis samay yi nga xam ne moom laay organiser lamb. mooy nekk sponsor leader bi chaque année. ok maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare. mu andi Boylo. ak ki nga xam ne mooy Reenu Guy waaye dama andi Mbudaay dëkk fële ca Ngunjaan Mbudaay waaw ak Jibi Weñ gi dëkk fële ca Thiès 8e combat bi ma andi assurance bu Kër Mbay Fall yaakaar naa assurance ñi ko xam bëri na boole ko ak Boy Mbeewaan waaw ay combat yoo xam ne yu doy waar la bul fàtte ne top 5 dana fa jàkkaarloo ak Boy Gol Tapé Nante bu Njaasaan dana fa jàkkaarloo ak Fils de Sengue muy combat boo xam ne combat bu doy waar la ndax ñoom ñaar 50-50 la waaye am nañu fa itam ki nga xam ne mooy Saa Bawal ak avenir avenir bu Kër Massar Saa Bawal yaakaar naa am naa fa ñaari avenir sax am naa fa avenir bu Caaroy war a boole daje ak Tafaleer école de lutte Cheikh Mbaba macha allah waaye dañ fa am benn booy bu doy waar muy phénomène boo xam ne déranger la tudd mu ngi dëkk fii ci Gueule Tapée tout près war fa daje ak rëg-rëg bu Bambey muy combat boo xam ne man loolu mooy sama combat spécial ndax da ñaari xale yoo xam ne ku ci nekk lii mooy sa premier combat macha allah instant yi kenn ku ci nekk li mu jën kii bee sax ñëwee mu ko wax macha allah waaye bañ ci jógee dañu am sap-sap ak ki nga xamante ne mooy Njël fu 2 Njël fu 2 dafa def 4 combats 4 victoires sap-sap def 3 combats 3 victoires ñoom ñaar ñu boole leen waaye bul fàtte ne Ngom Xoore dana fa bëre moom itam muy combat yoo xam ne daal combat yu neex la mu du anta macha allah loolu itam suñ ko mënee am à grâce staff ndax làmb kenn ak nit mënu ko ñun nag moo xam combat bu yomb moo xam combat bu cher moo xam combat bu yàgg moo xam combat bu yàgg ñun suñu gëm-gëm ak suñu pas-pas mooy lépp lu ñu dugg dañ ciy dem ba jusqu'à présent te ñu ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi dund làmb nekk ci territoire Sénégal ñu ngi lay woo ci dimanche le 27 octobre incha allah bu ànd ak dogalu yàlla macha allah tàggusaan gi ñan nga ci àndal comme ay sponsor waaw xam nga ñun à chaque fois ñu ñuy jàppale rek ñooñu mos di jàppale ku ci mel ni Peter Falam Sénégal wax naa la ko nga xam ne boo bëggee stage bu wër te wër yow sax xam naa ne booy dem Bawol boo ñëwee ba ci Toubatoul ci rond point bi soo jàddee mën ngaa jënd essence mën ngaa def lépp gis naa ko kon yaakaar naa waaw kooku foofu mooy Peter Falam Sénégal soo fa bàyyeekoo suñ jigéen Catalina Catalina ku ne xam na ko muy maman national di koo xam ne xàmmeewut promoteur bu ndaw ak bu mag li mu bëgg rek mooy képp ku tëgg mu jàppale la waaye suñ ci jógee itam suñu xarit suñu wëllëre Assis chaque jour ñun combat bu tëgg waaw daf ñuy jàppale moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu toutes les sénégalais ndax boo nee sénégalais rek bàyyi woo kenn Modou Anta ndax làmb Modou Anta dafa metti bu kenn toog ci ab ruqam rek gis kii mu organisé nga jàpp ne non nit ñi nañu am xol bu yaatu am xol bu sell am xol bu rafet yéenante jàmm te lépp lu waaye di def nga def ko te yàlla tax loolu mooy l'essentiel bi def parce que yenn saa yi da ngay gis ay nit ñuy xeetoo yenn xeet yoo xam ne dem wax naa ko ci benn émission bi ma génne am naa 18 appel dama dafa am ku may waxtaanat mu ne ma yéen promoteurs yi ndaw yi ma ne ko ñaata nga dagg licence mu ne ma 300000 ma ne ko même man 300000 laa dagg te tey sama làmb boo demee nga laaj musuma man yàlla dogal na laaj ma menacé bu nekk fii ci Ndakaaru di tëgg lam xam na ma du ma dagal njëg du ma dagal dara man saa bu ñu jubóoyee 18h40 nga jot sa avance. parce que lu tax mooy dama xam ne samay nawle laa ko seqal. te làmb comme li gars yi wax rek moo xam Malick gagné moo xam président Bira gagné képp ku amul xaalis doo tëgg làmb. ndax du ñu woote gratuit. soo bëggee tëgg mbër da nga koy fay. soo bëggee date da ngay joxe caution soo demee di organiser da ngay fay droit de organisation kon amul lenn lu ñuy maye fee ca CNG. sotti nag waxal ndànk ak gasal sul nag kër goo dem am na fa. waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci ruq yi
di wax nag su dul noonu di jaxase nit ñi nañ ko bax jërëjëf doomu aadama su leen yàlla boolee da ngay xam ne lii àdduna la lii may wax mu ak yàlla la lii ngay def mu ak yàlla la ñu concentré wu ci loolu xam ne kenn ku ci nekk ñun Diomaye yi mi nga xam ne mooy président daf ne nañ jàpp ci xëyu ndaw réew mi kon ñun ñëpp di promoteur kenn ku ci nekk yaa ngi ciy jàpp mais nag nañu xam ne tey monta saa bu safaan amee ñun ñëpp ngay fekk ñu toog di waxtaan bokk ndey bokk baay kon lu tax bu leneen amee kenn ku ci nekk taxaw ci sa ruq di woote jomba ñaaw wala ngay fëgg sa dën fii yàlla doo nga mën kenn mënut nañ xam ne képp kum ci man di doon nga bëri le ak nga néewle bés dina ñëw nga soxla ndimbal kenn ku ci nekk kaddu goo jox sa morom te muy lu ñaaw bés dina ñëw nga regretté ko parce que àdduna du dara waxal ndànk gasal sul nag foo dem am na fa waaye nañ yéenante jàmm te jàpp ne àdduna lépp lu fi waaye di def te du lu baax dafay jeex da nga koy mujj rëccu te ñee tëdd fee tey ca biir suuf koo ci fëggoon tey xam nga la wax naa dellu àdduna yàlla donte benn minute sax ma jaamu ko yàlla kon ñun ñi fi nekk nañu rafetal nañu jaamu yàlla nañu góorgóorlu nañu def lu baax macha allah waaw macha allah kooku mooy Ibra Diouf waaye Modou Lo Siteu nag shooting yi génn na foofu la ñuy tàggoo noo gisee ñaari kii waaw xam nga Modou Lo Siteu ñu ngi ñaanal suñu frère Mansour yàlla suñu borom gën koo suturaal amiin ndax dafa toog combat boo xam ne combat bu mag la muy combat royal ndax Modou Lo ku noonu dem bu demee jëlee roi bi dina agsi fii mu agsi doo ko gëm yaakaar naa ci Modou Lo rek nga gis ku jël roi daan ñaari mbër yi nga xam ne ñoo gën a tàng nga daan leen c'est la première fois mu am ci lam waaye rek dafay daje koo xamante ni wax dëgg yàlla keroog ba mu ñëwee Iba Mar di bëree premier combat am ba deuxième combat maa ngi toog ci kaw tribune bi di ko seetaan mu gëm boppam osé ndax ku dem ba jàmmaar la ko Lac de Guiers ngeen jëflante ay minutes yu bëri te sit amut keneen koo mënta jàmmaarloot amut kon ñu ngi ñaanal daal waa jàmbaar production suñu borom defal leen tawfeex ba combat boobu bépp combat bu ñu mës a tëgg yàlla na ci boobu dax di ko ñaanal nag bépp promoteur macha allah moo xam suñu xarit makkan la bul fàtte ne ñu tam ñu ngi jëm 1er janvier te ñun 1er janvier chaque année dañ ciy liggéey bu extraordinaire ndax makkan suñu wëllëre la kon ñu ngi ñaan le 1er janvier bépp organisation buñ mës a def bépp lamb bu Gaston production mës a tëgg yàlla na ci 1er janvier dax ndax macha allah am nga ci plein droit njiital Mbéwane production ma bàyyi la nga tàggoo waa xanaa sant ak gërëm rek di sant waa marché Gueule Tapée fii nga ma fekk ndax bul fàtte ne fii ma toog suma xarit suma wëllëri Alaaji Jibril Thiam mi toog moo fi nekk maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax waaye nag di nuyuwaat waa Mbéwane bu baax surtout ndax waa Mbéwane yow moo doon dañ ma jàppale ndax man rek maa yor structure boo xam ne 37 villages 26 omo ñoo ko seq chaque muy mag wax naa la ko sax muy góor muy jigéen saa bu ñu xëyee rek ñu ngi concentré wu ci nan la ñuy def ba Mbéwane production gën a avancé yàlla dogal ba ñuy tëgg lam ba léegi mësuñ ci am benn jafe-jafe te ñaanuñu ko yàlla te xam naa ne sax ñun li ñu dese ci lam bëreetul ndax lu tax mooy li ñu gis muy ñëw nii wax dëgg yàlla ñun en tant que ay doomu daara en tant que ay julit en tant que ay taalibe wax dëgg yàlla bëgguñu ko di ko continuer di ko dund sincèrement parler kon jàpp nañ ne ñun moment bi suñu benn tànk ngi ci biir suñu benn tànk ngi ci biti ndax tellement que ñu ngi ci gis yoo xamante nii wax dëgg yàlla dañoo dëkk ci dëkk boo xam ne dañ noo jàngal yarnu kon yenn yi sax bëgguñu ñu ciy dégg waaye nag dafi làmb su amul wax rek baaxul ndax bul fàtte ne lamb nag moo daanta yéen a ko wax yéen reporter yi ci lam lay ci wax lay tijjee ci wax lay tëjee kon maa ngi sant waa Mbéwane bu baax muy Mbéwane Caacaw Mbéwane Guy si Mbéwane Ndorong di sant nag association yëpp yi nekk ci biir Mbéwane muy Jeunesse Touba Mbéwane muy bokk gis-gis muy ànd muy génération tout le monde bàyyiwuma kenn di waat monsieur le maire Fallou Fall di ko wax ne su fekkee da nga ne ci commune ñu fal la fa ku ne xam ndaw ni mu bëgg sport fépp foo mën di nekk del gestu ndaw ñi di leen jàpp la ñuy dem di représenter la commune de Ndiéyène Sirakh premier adjoint maire nag mention spéciale ndax wax dëgg yàlla moom képp koo xam ne nii jokkoo nga ak moom ci lépp loo xam ne dafay jëmal commune bi jëriñ dana la appuyer dana la may doole kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di nuyu suma xarit suma wëllëre Mbaye Diouf marché HLM nga xam ne saa su ne ay nit ñu bëri sax dañ may woon naa ma kan mooy Mbaye Diouf ndax dañ gis sa discours moom ngay tëje moom ngay ubbee dafa doon nit ku baax ñu xamante depuis ñaar fukk ak juróom mu nga dëkk Baari Ndondol man ma dëkk Mbéwane kon sore nañu mais nag baax ak rafetal ak yaatu ak nangoo liggéey ak yéene ñëpp jàmm moo tax mu nekk sama wëllëre lépp lu may dugg moo cay njëkk moo cay muñ suma xarit Papa Ndiaye Guinée Bissau sama doom bàyyi Thiès waa Thiès nag maa ngi leen di woo Lamine ndax waa Thiès chaque jour su ma amee combat dañuy def oto ñëw kon waa Thiès maa ngi leen di woo yéen ñëpp di woo suma xarit suma rak Elimane Sarr Touba di woo suma xarit Jibi Seen Kaolack ñoom ñëpp rek di remercier waat bu baax itam Abdoulahat Ndiaye ndax laat yow mu doon tax jàmbaar la as gor la ku nangoo liggéey la
koo xam ne da ngeen di seq ay millions mais doo dégg sax mu wax ba tudd ko kooku mooy gor. jërëjëf gor dëgg mooy ki ngay seqal teraanga bu la jëflanteeg yow ci loxo ndijoor càmmoñ bi di ko dégg kooku mooy gor pire. Abdoulahat Ndiaye yàlla na jàmmam yàgg. amiin ndax ñun dañuy doon ay commerçant mu doonta yor xaay bu bëri war a taxawal ay combat bala nga koo jox sa xaay sax lépp mu def ko kooku mooy gor. jërëjëf te wax dëgg yàlla musuñoo am problème ci xaay te ñaanuñu yàlla am ko ndax ñun bu ñu waree tëgg lam dañuy jël suñu big salam ñu teg ko nee wax dëgg yàlla dimbali nañ mais nag ñu ngi waat ñëpp daal solennellement muy promoteur muy mbër muy reporter ñu ngi leen di invité le 27 octobre incha allah deuxième édition Dramo Ilimane Diop à Seras. yaakaar naa yow sax war ngaa dem jëli Ilimane ndax Ilimane suñu xarit la suñu wëlëre di santaat bu baax suma rak suma xarit Maam Jaara bu ngel jon ndax kere journée Jibi Njaay bi daf ci liggéey bu extraordinaire di sant waa seen amateur gi yëpp dina xam ne ku ci mel ni Mor Sey ñu ngi jël lépp teg ko ci loxoom nga xam ne daf ci liggéey bu extraordinaire kon daal maa ngi woo képp koo xam ne bokk nga ci commune Ndiéyène Sirakh di dund làmb moo xam mbër nga moo xam promoteur nga moo xam reporter nga surtout matu suma jigéen la day sonn ci Mbéyane Production chaque jour maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare di wax ne moom lépp moo ko seere jërëjëf moo doon di la wax yow itam amal jàmm rek ndax yow macha allah ndaw la loo xam ne maa ngi rappelé keroog bi ngay ñëw Iba Mar Diop yor téléphone ñu naan laa lii filmal bi wax dëgg yàlla nga jóg rek suñu borom dimbali la loolu nag li la ko may muy fit ak jom ak pas-pas ak ngor nag bu ñu fàtte ñun à chaque fois Bawol lañ dëkk te képp ku dëkk Bawol dereti gor moo war a daw ci seeram ñun gëmuñu àdduna gëmuñu xaalis liñ gëm mooy yar ak ay teggin ak jaamu yàlla ñun jàng ak julli ak jaamu yàlla lañ ñu digal avant tout nag liggéey macha allah fépp foo ñu fekk te liggéey amu fa rek ñun génn nañ ci loolu macha allah jërëjëf merci macha allah mi ngi noonu Ibra Diouf lañ dalaloon njiital Mbéyane Production yaakaar naa ne kaddu yi am na solo trop mbokk yi di leen dox dig daje ba beneen yoon incha allah ci Gaston Production jërëjëf